الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي رضوان وتمكين أما بعد إخوة في الله fogale mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di jiital ci suñu nuyoo ak suñu ziar fadilatu cheikh laata ñuy yëkkati kalima yi nga xam ne muy kalimatu shukr yu bàyyeekoo ci soxna Fatou Diouf ak ñim ko àndal sëriñ bi dañuy wax rek benn taalif boo xam ne dañ ko sàkk woon ci man pour ma wax ko muy suñu ngelem tegi woon ñàkk a xam ci la woon Cheikh Ismaïl ki ñu woon mbirum yàlla ak yoneen alquran ak sunna sikrullah jolli na noorulaa woote na ci séeréer wàcc na nañ ko jàpp bu wér noorulaay leer gi wér fu mu jublu mu leer xol ba set na du mer yàlla buur mooy jubal ku jubul na jubal te defal ko dëggal moo ngoyit te dëggal mooy borom kamadu mooy sunub samadu kon nañ leen jëfandu dafa buur samadu nooru laa de bëggul xamul ñot di fetal xanaa ñot di jotal sa bëggit ci rasool ku la topp du réer koo jiitul de du réer na saxoo di sikkar des ci yow mooy li wóor tey wolof ba ci pël ñu ngi faat di sukkal tey séeréer ak a dal ngir sa barke bu dal l'islam tey mooy sa cër yaa safoo waa badar ñun séeréer nañ ko dar ma yorit suñu mbir kum seddul tey du joor ba angaaram di dër lu mu la digle nañ ca dem lu mu ci digle nañ ca dem buy sikar bañ a moof li xaadim rasul bëgg loolu mooy li mu xool lu mu bëggul mu setal nooru laa du fetal yoonam bi yal na sax kon sëriñ bi ñu ngi ñaan nga yàgg fi lool te mooy borom daaru salaam lima soxna say Diouf nee nañu gannaaw loolu ñu ngi sant ki nga xam ne moom mooy sëriñ Xaadim Diouf nga xam ne moom sëriñ Xaadim Diouf ak mbooleemi rakkam yi nga xamante ne bi ñoom lañu bokkal nee na ñu ngi leen di sant bu baax a baax ak it ku mel ni soxna Jaaratullaahi Diouf ci Njàmbur nee na ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm nee nañu itam ñu ngi sant ki nga xam ne mooy soxna Mbacke Diouf waaye nee nañu itam ñu ngi lay ñaanal bu baax te sàkku ci yow nag nga ñaanal leen ci jëf ji nga xam ne moom lañ fi def nga xam ne chaque année Diouf nga ñaanal leen ba buñ ko defaatee chaque année bu ci nekk ñu def lu ëpp lii nee nañ sant nañ bu baax a baax gërëm la nag bu baax ndax chaque année dafa mel ni jëf ji nga xam ne moom lañ lay jëfal saa bu ñu jógee pour bëgg koo def rek day gën a yomb ci ñoom waaye nee na ñu ngi gën a sàkku ci yow Diouf nga gën leen a ñaanal ba saa bu ñu jógatee balaa bés bee ñëw rek lépp jàppandi Diouf nee na ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te say cër wér lool ba lépp loo bëgg ci liggéeyal ko xaadimu rasul suñ borom subhanahu wa taala jàppandi la lool waaye nee na ñu ngi lay ñaanal ci barke weeru koor bii yàlla na yàlla guddal say fan wéral say cër ak mbooleem ñi fi nekkal sëriñ bi soxna Fatou ak ñi mu àndal nee nañ ñu ngi sant it ñi nga xam ne mooy soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi ñu ngi ciy jiital ci cant boobu ku mel ni yaa Aja Khady Faye ak ku mel ni yaa Aja Fatsar ak ku mel ni yaa Aja Soxna Juma Puy nee na ñu ngi jël seenub nuyoo ak seenub cant ak seenub ngërëm teg ko ci loxol ñooñu ñu santal leen mbooleem soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kër gi nee na itam ñu ngi sant seex yi nga xam ne say seex lañ nee na ñu ngi leen di sant bu baax mboolem ci ki njëkk seex ba ci ki mujj seex li dale ci say seex ndigal seen ba ci ki nga xam ne moom nga mujj seexal soxna yi nee nañ ñu ngi leen di sant di leen gërëm nee nañ nga ñaanal leen ba taxawaay boo xam ne am nañ ko ci yow ñu gën ko ndax seex yi bëgguñu kenn yow rek lañ bëgg yow rek lañ gëm soxna yi nee nañ ñu ngi sant ñu ngi sàkk ci yow nga ñaanal leen bu baax a baax muy seex sool nee na itam soxna si nee na mu ngi sant jëmu ji ñu jàkkaarloo muy Cheikh Ousseynou Sène nee na mu ngi koy sant bu baax a baax te ci taxawaay bi nga xam ne itam am na ko ci ñoom nee na mi ngi ñaan ci sa barke suñu borom subhanahu wa taala jàppandi léppam ba lépp loo xam ne bëgg na la koo liggéeyal rek suñu borom subhanahu wa taala jàppandi loolu ba mën la koo defal Diouf nee na itam mi ngi sant ku mel ni Baye Alxaaji Diouf du ko fàtte mukk waaye di sant ku mel ni Baye Ngañ Diouf nee na ñu ngi koy sant bu baax ak soxna Adja Fat Diouf mi nga xam ne moom lañ ko tuddee ba lépp loo xam ne lu mu mën tey rek moo tax mu mën ko nee na fàttewu ko mukk mi ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm bu baax a baax di ñaan ci sa barke suñu borom subhanahu wa taala jàppandir ay mbiram nee na it moom soxna si ba léegi ñu ngi sant taalibe laxasaay yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kër gi
li dalee ci ki jiite taalibe yi ba ci ki fi mujj muy ku mel ni njiital Serigne Ali Diouf nee na mu ngi koy sant bu baax ak ku mel ni Serigne Babacar Faye ak ku mel ni Serigne Modou Ngom ku mel ni Serigne Malick Faye ku mel ni Serigne Ibrahima Ngom ku mel ni Serigne Aladji Diouf ku mel ni Serigne Sall Diom ku mel ni Serigne Moussa Diom nee na ñu ngi sant ñooñu ñëpp di leen gërëm bu baax a baax a baax nee na itam mu ngi sant ku mel ni soxna Oumy Fall ci taxawaay bu mot bi nga xam ne taxaw na ko ci bés bii mook ñii mu àndal ñëpp nee na sëriñ bi nga ñaanal leen bu baax a baax a baax suñu borom wéral seen i cër yokk seen i fan ndax itam kat taxawaay bi mucc na ayib nee na ca suba ba léegi tax yëndaluñu mu ñu ngi ñëw ànd ak moom ci li nga xam ne mooy liggéey bi ba yàlla dogal liggéey bi yëpp mat ñu ñëw àndante ak moom ñëw jëbali si la li nga xam ne moom mooy liggéey bu mucc ayib bii kon soxna si nee na mu ngi sàkku ci yow nga ñaanal soxna Oumy Diop ak soxna Oumy Fall ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi ca suba ba léegi ñu jàpp ci liggéey bi ba mu yemb nga ñaanal leen bu baax a baax ci sa barke kon sëriñ bi nee na itam mi ngi sant Omar Gueye mi nga xam ne mooy Nouroullah TV nee na mu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam ci yoon bi taxawaayam ci kër gi nga xam ne waxuma lii waaye màggal sax bu fi amee mu ñëw yëg si fi jël fi li nga xam ne jël na ko wane ko fi tey ji nag mu àndante ci ak ki nga xam ne mooy Serigne Gana Serigne Arif Kane Nante TV muy site bu bees boo xam ne moo ko créé nee na nga ñaanal ko ci bu baax moom moo nekk na li moom la àndal nee na it mi ngi sant bu baax Serigne Galas Sofer mi nga xam ne moom ñoom lañ àndal nee na it mi ngi sant oustaz yi ku mel ni oustaz Alaaji John ku mel ni oustaz Ngagne Dieng ak mboolem oustaz yi nga xam ne ñu ngi ci institut bi ak mboolem waa Daara Kamil ak mboolem oustaz yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi Serigne bi kaddu yi daal mooy kaddu yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ci soxna Fatou Diouf ak ñi mu àndal muy kaddu yoo xam ne dañ ko jaarale ci man pour ma jébal la kaddu yooyu lépp lu ci jub rek jël nañ ko def ko addiya Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah lépp lu ci deng ñu ngi koy balu te du ko jégg loo xam ne doomu aadama rek moo motut waaye seenu kaddu moom bi ñu jóge ci ñoom Serigne bi Diouf mot na sëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu lii ak nuyoo ak siyaar bu jóge ci soxna Fatimatu Diouf ak ñi mu àndal ku mel ni soxna Khoudia soxna Dieye Diouf soxna Alima soxna Sey Diouf ñu ngi lay jottali ak nuyoo ak can waaye laata loolu nee na ñu ngi lay jaale ki nga xam ne moo fi bàyyi ko barki démb muy Seyid Al Karim Cheikh Malick Diouf ci gelongal nee na ñu ngi la koy jaale bu baax a baax a baax nga dolli ko ñaanal mu nekkoon itam seex boo xam ne ku wóolorante woon ak ñëpp mu nekkoon itam nit koo xam ne ñun ñii di wax ak yow sax mën nañ ci am luñ ci mën a seere Diouf muy ku bëggoon sëñ Ismaïla la ab taalibe sëñ Ismaïla sax bu ko gisoon waxuma njabooti sëñ Ismaïla waaye da ngay xam ne kii ku bëgg sëñ Ismaïla loolu luñ seere ci moom la kon sëriñ bi soxna Fatou ak ñii mu àndal ñi ñu wàññi seeni tur nee nañu ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la ñaanal ci barke Serigne ci barke Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul suñu borom subhanahu wa taala yàggal la fi lool te waral ay cëram nee nañu itam sant nañ la bu baax Diouf te gërëm la niñ la sant mooy danga leen a yar ni ñu leen war a yare yar leen ni nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la yare woon njabootam Serigne Touba Khadimu Rasul yare noonu njabootam te yaakaar naa ne ku ne gis na Sëñ Tuubaa wax na ci yar sa njaboot ci lu bare ci maa naxala walidun min waladihi illa bi adabin hasana nee na sant nañ la ci yar bi ñu leen yar muy njabootu Serigne Ismaïla foo leen mën a fekk ci àdduna wallahi al azim mën nga wax ne ci njaboot Serigne Ismaïla la bokk ci yaram ci tegginam ci kersaam ci ak dalam loolu moom foo leen fekk muy góor ñi ak jigéen ñi mën nga ko xamee ci ñoom moo tax ñu ne ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci yar boobu nga xam ne yar nga leen yar boobee nga xamante ne fu ñu dem ñu ràññee leen ci loolu waaye yar leen itam ci xam-xam ndax képp ku fi ñëw naa fi la fekk la fii nga xam ne kii yar na ay doomam ci alxuraan yar na leen ci jàng yar na leen ci jàngale loolu ñëpp xam nañ loolu kon sëriñ bi soxna Fatou Diouf ak ñi mu gannaaw biñ sante yàlla junni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuy sant xaadim rasul sëñ bi ne mu ngi yëkkatu noyu julit ak moroomam di kaddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nee na di jiital ci noyo bi ci xalifatul am di Serigne Mountakha Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Touba ñëpp
nee na mu ngi siyaare tarixa yi nekk ci Sénégal ñëpp Tijaan Laayeen Ñaseen Xaadir nee na ñoom ñëpp kenn ku ci na fa nga toog mu ngi lay siyaare ci weeru koor wu tedd wii di ñaan ci yàlla niñ ci dugge ci bismillahi arrahmani arrahim yal nañ ci génn ci alhamdulillahi rabbil alamin kon mbokk ñi fi teew ñëpp ci njiital soxna Fatou Diouf ak soxna Maam Jaaratulaay Diouf ak mboolem seeni rak ñëpp ak ñoom soxna Mbacke Diouf ñëpp nee na mu ngi sant yàlla te di leen sant bu baax di sant mboolem ñi ànd ak yéen ci liggéey gi ñëpp di ñaan ci yàlla nee na ni ngeen ko siggelee yal na leen yàlla siggil àdduna be alaaxira te yàlla bàyyi leen fi ba seen bopp yi weex taal amin di ko ñaan ci jigéen ñi di ko ñaan itam ci kilifa yi ngay góor yi ci njiital Serigne Khadim Diouf ak li jële ci Serigne Saliou Diouf ak Serigne Mourtala mi Diouf mi fi teew nii di ñaan ci yàlla yal na leen yàlla def ay mag ci barke Serigne Touba nee na mu ngi sant ñépp ñi ànd ci liggéey ji ñi nga xam ne seeni rak lanu nee na kenn ku ci ne ci ñoom fi nga féete ngeen féete wi seen mag yi nee na gis naa ko nee na te loolee nee na du ko doy ba mukk ndax fu leen seen mag fuñ ma woo ñu ne dañoo yendu lu doon Sëñ Xaadim tey jii mu ne xe loolu de duma doy ba mukk nee na seen ànd daal yi góor ak jigéen ni ngeen ànde de nee na loolee doy na ma lool te insha allahu de du ngeen ko rëccu mukk nee na waxoon naa ko bakki dem nee na danaa ko waxaat tey jii ndax am na xëj na ñoo xam ne teewoon nañ fi barki démb ak ñoo nga xam ne teewuñ fi woon kon wax joojee fokk ñu seere ko rek nee na Serigne Touba de dafa mos a dem Sarsara bam nekkee ci Cheikh Sidiya Babou Cheikh Sidiya Babou nag doomam wu jigéen mu bindu kaamir ba mu windee kaamir boobee ba pare nee na mu woon kaamir googee Sëñ Tuuba nee na bam ko woonee Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba daal mu xool kaamir ga ba mu mel ni daal na nga xam ne noonee la kaamir ga wala tëdd lépp mu mel noonee léegi nag bam ko defee ma xalaat ne moom Sëñ Tuuba daal ne nee na giseenu Cheikh Sidiya Babou daal moo di soog defe na ne nee na der wu ñuul daal lii der bu weex am tey mu foog ne moom Cheikh Sidiya Babou ne der bu ñuul daal lu weex la lam am der bu ñuul mënu koo am mu foog ko ci kaamir gi nga xam ne moom la bind ba jëbal ko Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba itam ci boppam nee na Sëñ Tuuba denc loolee ci xolam mel ne la ko xaw a métti lool ba yàlla dogal be soxna Astu Gaawaan mu bindub kaamir nga xam nga ne Sëñ Tuuba moom ci am yàllam
ak bog yàllam ga ak bog lislaamam ak bog alxuraanam ga yàlla dogal ci mbaaxam njabootu Cheikh Sidiya Babou ñoo ñee ñu ñëw ci Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba wuutub gatam wax ne tog leen ko reer ñu tog ko reer ba pare mu wax ne moom Sëñ Tuuba na yóbbu réer wi ne na bam ko yóbboo mu boole ca kaamir ga fat nee na nan ko xool nee na nu xool ko ba pare Sëñ Tuuba ne maanaam nee na defe na ne ne kale de mënoon naa bin waaye mënut a togg kon nee na loolee nag mu ne soxna astuwaalo mi soxna asto de sigil nga ma lool man itam nag loolee may wax naan ñii ñëpp nag kenn ku ci ne ci ñoom ñu bindub kaamir soxna jaaratu la soxna faatu soxna Mbakke ne ñooñee ñëpp bind ay kaamir nee na loolee man itam ma wax ne si gite boobee Sëñ Tuuba amoon ca loolee moom nee na man itam day am naa ko ci sama njaboot yi nee na kon maa ngi ñaan ci yàlla nee na njabootu Sëñ Tuuba lañ amoon góor ak jigéen yal na leen ko yàlla defal ndax day Sëñ Tuuba day dafa mosoon a wax ne ñu woo mag ñi ñëpp ñu ne leen dama leen a dénk daal ñett yi ma leen di dénkaane moo di dama leen di dénkaane ne maa ngi leen di dénk ci jumaa ji sama njabootu ji yii suma njaboot yii liggéey naa leen fukki weer ak ñeneent ñu doog a ñëw ci jamono kon sama doom yii ku topp ci ñoom nee na doo reer to saytaane du la jekku mukk du mën ci yow leen mu ne lekko ñaareel moo di sama jumaa ji ku ci feeñal sow alal nee na bu boobaa bés penc ma nee na danaa la fa feeñal ñetteel ga mu daal di wax ni mu ne sama xasida yii nee na picc la ak i dunqam nee na fu mu jëm fa ak i dunqam ne ñetteel ga nag nee na loolee la Sëñ Tuuba waxoon ndenkaaneem ci gannaawam ñu wax ko ne nee na ñu laaj la nag yow Sëñ Tuuba nee na buñ doxee ba jamono soppeeku ba gisatuñu lu bokk ci sa takk ndeer ne mu ne bu boobaa nee na na ngeen xool ku fonk ci li ma ne woon rek mu ne cax nee na képp ku fonk loolee nee na jàppal leen ma ko kon loolee nag ma wax ne Sëñ Saaliw dey nee na def maa dénkoon yoonu murit ndekete yoo tey de nee na tey jii la gën a dëgër wax dëgg yàlla ndax kat mel na ni Sénégal dey ku ne jéem na fi fitna taal fi aw fetel ak leneen waaye nag incha allah nee na du am ba mukk ndax Sëñ Tuuba dénk na ma réew mi te ren jii kenn ku ne xam na ne nee na viif bu ne fitna bu ne dégg ngeen ko waaye fu mu mos a amee fu ne ma ne loolu ngelaw rek lay doon waaye bu duunutu nag nee na nee na bu ma ci jàpp doon dégg day ca la war bu ma ko defutoon dana kon ni tey day kon dana doy waar lool kon nag nee na mu ngi sant ñëpp ne liggéey gi itam yal na képp ku ko tegu bet sax yal na mu bekk ci liggéey waa ajana ga bu ëllëgee mais si no boroom wax ne ci weeru koor nee na weeru koor kum naxe nee na kem ku ci joxe saw ñam yaa xam naan la wala lekk nee na mu ngi ñaan ci yàlla daal nee na yal na mu bokk ci ñam yooye bu ëllëgee nee na lii nag nu def
nee na jubluwuñ ci ndax wóor na ma ne ñi liggéey lii lépp nee na jubluwuñ ci ñu gis ko ñoom daal li leen ñor moo di bëgg sëñ Ismaila loolu rek a tax ne lii fi teew nag jamaano la rek waaye ñii xooluñ ci dara nee na wéruñu ci mbiru jamaano dara ñoom daal luñ xool moo di bëggum sëriñ Ismaila ak lum tere ak lam bëgg nee na loolu rek lan bëgg waaye nag ñoom xooluñu leen nee na loolee nag lii nepp nga gis ñu def nag de di jamaano ko joxe rek waaye caméra yeeg yëpp rek nee na lii lépp daa déppook jamono gi tey rek waaye ñoom gisuñ ci leen kon nag maa ngi ñaan ci yàlla yal na yàlla def jàmm képp ku fi teew yal na déwén nga teew fi ngeen def ko ay ndogu yu bare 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 ci doole Xaadima Rasul ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima Fall kat moom moo am ndogu dafa mës a dem ci Sëñ Tuuba fekk daanaka baraxlu ne fekk koor gi jege si lool mu ne Cheikh Ibrahim dama bëgg nga teerul ma gan wutet wii di dik muy weeru koor nee na loolee nag nee na loolee moo waral Baay Faal yi di gàttandu ci togg ay ndugu kon nag maa ngi ñaan ci yàlla ci barke Sëñ Tuuba ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall ndogu yi ngeen indi ren ji yal na ngeen def ko ay ati at amin yal na leen ko yàlla nangul maa ngi ñaan itam ne xale yi nekk ci seen gannaaw muy seen rakk yi yal na ñu toog ba seen posteef bi ngeen am mu toll ni seen posteef yi ngeen am ñu toog ba bind ay kaamil ni seen mag def kenn ku fi doon daal doomu Sëñ Ismaila góor ak jigéen maa ngi lay soñ nga toog ba bindu kaamir ndax boo bindee kaamir Sëñ Fallu dey daf doon wax naan ñeenti kaamir mooy notu bu kilifa soo bindee ñetti kaamir nee na mu ne la ko ñeenteel ko nee na boo ko ñeenteelee nee na bu boobaa dina nga xam ne peese nga saw diini nee na teg nga ci balaas mu notu ba mu mot sik kon loolee lépp nee na lii njëkki wuñ ko nee na te duñ ko mujje njabootu Sëñ Tuubaa gi nu alxuraan di mel ci rafetaay ci bind ko ak lépp lu ci mën a doon ci wàllu xam-xam bu mën a doon njabootu Sëñ Tuubaa neem den ko amoon daaw bi ustaas ñib see Makka man de dama gisoon fee nit ba mu wax ne dama bëgg daal ne dama bëgg bu sëñ bi ndax bu bëggee njabootam yi ñëw Arabu Saudi ma lijanti ko boñ dem ma wax ko ne nee na man day Sëriñ Moodu Mustafa nee na demul Maroc Sëñ Fallu demul Maroc Sëñ Abdoulahat demul Maroc Sëñ Abdou Khadir demul Maroc te Sëñ Abdou Khadir li ñuy wax ci iman di koo xam ne eliman la moo njiitu eliman yi ñëpp njabootu Sëñ Tuuba góor ak jigéen kenn ci demul Maroc jangi kon naa yar sama njaboot yi itam di leen waxal di leen teete ndax Sëñ Tuuba kat njabootam adduna da leen di bëgg lool ba ñu jeex tàkk te mosuñoo dem lu ci war a doon ngeen yóbbu ko fa nee na sant nañu bu baax di ñaan yal na yàlla def jàmm yaakaar bi ngeen am ci moom wallaahi de du tas aduna du tas alaaxira insha allah ndax yàlla de lu baax rek la bokk te lii de nee na li ko feete kaw ci lu baax man de gisuma ko ci sama gis
te itam l'islam de teraanga rek la am nee na tey jii boo demee Medinatul Munawwar nee na da nga gis lu la yéem lool mban moo xam ne lat koloñ rek lañ koy puus bés bu ne muy mel ni Medina nee na boo fa demee rek da nga fa fekk yeesal boo xam ne Medinatul Munawwar ba Makkatal Mukarram da nga fa gis loo mos ta gis boo demee ren jii nee na déwén it da nga fa fekk leneen kon l'islam boobee ci mbégte ak xiiwal mooy l'islam nee na l'islaamu yonent bi nee na loole rek la doonoon ñu jiitu woon ak ñu mujjoon ñépp sëñ Tuubaa de daf doon wax naan ndaxam dey sant leen yàlla ndax de l'islam de dafa am ñu doon jihaar ak seeni deret nee na di gaañante yéen nag ngeen jihaar ci seen alal te alal nag nee na jege na boroom lool kon lii lépp day alal la te mënoon ngeen a xalaat beneen xalaat waaye nag incha allah du ngeen ko rëccu aduna ak alaxira yal na yàlla def jàmm ku ñëw ci bés bi bakkaar woo am yal na la ko yàlla faxasal xale yi nga xam ne amuñu ay sëriñ itam yal na leen yàlla may ay sëriñ ñi am jëkkër itam yéen ngeen góorgóorlu topp ci seen digalu seen borom kër buñ leen digalee ngeen def ko buñ leen teree ngeen bàyyi kon de bu ko defee incha allah tey ak ëllëg dana baax adduna moom alaxira moo ciy topp nee na kenn toogu fi kon ñi jiitu ji ñépp yal na leen yàlla yërëm Cheikh Malick Diouf Gelongal nee na mu ngi ñaan ci suñu boroom ci mbaaxam gi yal na ko gàttandu ci janaatul firdawsi nusula ak mboolem ñam fekk ak ñi ko fekk ñépp nee na ñu ngi koy ñaan ci yàlla armeel yi kat mel na ne fan yi nee na bari nay gan lool waaye yal na leen yàlla jiitul ci yërmandeem rek ci daraja yonent bi ci barke Xaadimu Rasuul nee na sant na bu baax nee na di jéglu ñëpp nag di leen jégal it yal na yàlla def jàmm ngeen góorgóorlu bu baax yéen ñi itam te muy ñoom Sëñ Murtala nee na gis ngeen jëf ji nag maa ngi ñaan ci yàlla yal na ni nga waxoon barki dem rek nii ñu def ni it ci yow nga ñaanal ñu ndax ñu nit ñu am ay njaboot ba ñu taxaw bi nga xam ne moom nga ñu taxawu kon yal na leen yàlla defal njaboot amin ya rabbi njaboot boo xam ne l'islam rek ci la ñuy sax topp seeni tànk ba mon leen yàlla mën na ko yàlla dina ko defit amin nee na ngeen rafet njort bu baax nee na sant na bu baax ñi nga xam ne ñoo an muy ustaas yi ñëpp sëñ bi nee na mu ngi leen di sant ku mel ni Ngañ Jeng mi ak Alaaji Jon mi ku ci ne ak Seydina Omar nee na yéen ñëpp mu ngi leen di sant ak képp ku bokk ci yoon wi nee na ñi yore caméra yi ñëpp nee na ñëpp mu ngi leen di sant di ñaan yàlla jàppale leen bu baax lépp lu ngeen yéene daal ci kër Sëñ Ismaïla gi yal na leen ko yàlla defal ci barke Sëñ Touba jërë ngeen jëf waa jot li sëñ bi di gis nii ci image bi ak ay rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi ñu daal di dem jébbali ji liggéey bu rëy bi nga xam ne defoon nañ ko fii ci Daaru Salaam Kër Madiop Séréer waaye bés ni ki tey ñu dem jébbali ji ko ki nga xam ne mooy alxaaji Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah muy jëf ju rëy jëf joo xam ne l'islam mën na ci bind histoire bu rëy rëy gannaaw bi nga xamee ne bàyyeekoo nañ fi àndante ak soxna si ak mbooloo mu takkoo àgg ci sëriñ bi jëble it li nga xam ne moom mooy jëf ju rëy jooju nga xam ne soxna si ak ñi mu àndal ñoom ñoo ko fagul seen bopp def ko xaasatan li Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah sëriñ bi it sant na ci waaye am na ci mbégte ak kontaan boo xamante ne bi
waaye ñaan ci it ak ñaan goo xam ne am na bidaa waaye amul nihaaya kon sëriñ bi comme ni mu ñaanalee soxna si ak ni mu àndal noonu itam lañu walbatikuwaat ñaanalaat sëriñ bi Ismaïla Diouf Nouroullah yàlla yàggal ko fi lool te wéral ay tiram soxna Fatou Diouf moo ku mel ni soxna Khoudia soxna Alima soxna Diaye soxna Seydou nee na ñu itam aussi ñu ngi sant mbooloo mi bu baax a baax ci seen taxawaay ndax gis nañ ne depuis ce matin ñëpp a wuyu si ñëpp a ñëw bàyyi seen itte ak jamono ni mu xate ñëw àndante ak ñoom ci li nga xam ne mooy liggéey bu am solo liggéey bu mucc ay bi nga xam ne ñëw laal ci dong ak texe la ndax ñu ngi liggéey ñu ngi togg am ndogg yoo xam ne ñu ngi dem jëbale ko Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah nga dem teewe loolu fekke ko laal ca liggéey boobu dong waxuma la leen mais loolu jar na def li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne talabul ilmi atlubul ilma walaw bi siin kon Serigne bi ak ñi soxna si ak ñi mu àndal ku mel ni soxna Khoudia nee na sant nañu mbooloo mi bu baax a baax di ñaan nag ci barke Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah comme ni ko Serigne bi ñaane am nañ ci yaqin ni incha allah ñëpp a koy teewaat ndax Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah jubóo na ak boromam loolu moom la shakka kenn wérantewu ko waaye ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool mu wér moom Serigne bi moom Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah soxna si it nee na sant na bu baax nag yéen ñi nga xam ne yéen a teew bàyyi ko fii ba Touba Mbacké lu mel ni Serigne Oumar Gueye Nouroullah TV ak Serigne Ale Kan Nante TV ci seen taxawaay bu mucc ayib wax dëgg yàlla depuis ce matin ngeen ñëw àndanteeg moom ngir seen bés bi ngir seen bés bu rëy bi ngir bés weeru koor gi àndanteeg ñoom ñu dem jëbale ji li nga xam ne mooy jëf ju rëy ji nga xam ne jëfal nañ ko Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah di borom jamono nee na sant na leen gërëm na leen di ñaan ci barke Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah suñu borom gën a jàpp ne lépp bu ngeen fi dellusiwaat déwén incha allah seen i matériel ok ni soxna si nee na sant na ñëpp waaye sant na ñi nga xam ne ñooy ay yaayi boppam nga xam ne ku ne gis na bi nga xamee ne xale yi bàyyeekoo nañ fi yëkkati ay xasaayit ñoom it dañoo àndante ak ñoom ci liggéey bu am solo boobu daal di dem ba ci kanamu sëriñ bi ñu daal di jéble li nga xam ne moom mooy liggéey boobu soxna si nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp waaye mi ngi ñaan ci barke Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah déwén heure bi ñëpp fekkewaat ko soxna si nee na képp koo xam ne yaa ngi ci yeewoo ci dëkk Daaru Salaam bii sant na la gërëm la te di sàkku it ci ñëpp ñu ñaanal leen bu baax a baax ba lépp loo xam ne rek bëgg nañ ko ci liggéeyal Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah ci yoon bi nga xam ne moom la nekkal Xaadimu Rasuul ñu ñaanal leen bu taxawaay boobu gën a jàpp nit bu baax a baax te incha allah Diouf ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax ndax itam li ñu wax sànq nii ci kanamu Serigne Ismaïla Diouf dinañ ko feddliwaat fii léegi nii muy njabootu Serigne Ismaïla yomb nañ xàmme foo leen fekk diñ leen xàmmee ci kersa te yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaakaar naa dafa wax ne alxayaau la yati illa bi xayr nee na kersa du dikkee doomu aadama yi lu muy jàmm te foo fekk njabootu Serigne Ismaïla mën nga wax ne kii ci Serigne Ismaïla la bokk wallahi asim ci yaram ci tegginam ci kersaam ci dalam kon loolu seere nañ ko kanamu Serigne bi rek seere nañ ko te loolu Serigne bi moo leen ko yare ñoom ñii nekk na ay cant yoo xam ne sant nañ ko Serigne bi nga xam ne moom moo leen yare loolu muy Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah kon yaakaar naa bés bi daal mucc na ayib ala daw mi na neex na Serigne bi bég na ci kontaan na ci bu baax a baax a baax te Serigne Ismaïla moom bu bëggee rek suñu borom subhanahu wa taala bég na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bég na Xaadimu Rasuul bég na kon soxna si ñu ngi jégalu bu baax ci kaddu yi nga xam ne bàyyee ko nañ ci yow nga jaarale ko ci ñun ñu jëmale ko ci kilifa gu toll ni Serigne Ismaïla ndax Serigne Ismaïla moom ak nu mu mën a demee boo nekkee ci kanamam wax yaakaar naa loolu lu jafe la yombul kon suñ borom moo ñu jàppale ak baaxam rek ba ñu mën a yëkkati woyofal ñu ba ñu mën a yëkkati suñu kaddu ci kanamam kon loolu ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm ci tànn bi nga xam ne tànn nga ñu yëkkati kaddu bi ni mel jëmale ko ci kanamu Serigne Ismaïla kon loolu sant nañ ci bu baax a baax di la ñaanal bu baax yal na yàlla gën a dëgëral guddal fan yi woyofal li nga xamante mooy masaqaat yi kon ñu ngi ñaan ci barke Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah yal na yàlla defal lépp ci barke Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi kon comme ni ñu ko waxee woon rek ñu ngi fii nga xamante ne mooy suukaru koor gi ci kër soxna Fatou Diouf tey ñu ànd ak sëñ Mbaye Bey mu nekk jëwriñ ànd ak laxasaay ñu yëkkati li nga xamante ne mooy xasida boobu nga xamante ne mooy taalifu soxna Mbacke bi sëñ Mbaye Bey loo ñuy wax tey ci li nga xam ne mooy suukaru koor gi. waaw xanaa di sant rek jël sant bi di ko jiital suñu sëriñ Ismaïla Diouf ak mboolem dongo yi ak mboolem doomam yi ñu ngi leen di siyaare bu baax tey am mbégte ak kontante ci suukaru koor yi ak ni ñu koy doxalee ñu ngi leen di sant bu baax te di ñaan yàlla defal ñu ko ay ati at si barke Cheikh Ismaïla
bëgg nañ ci bu baax kontaan ci barki démb rek mu ngi doon xewee fee ci kër Soxna Mbacke Diouf tey mu ñëw xewee ci kër Soxna Fatou Diouf ak ay rakam ànd ko ànd bu rafet di kontaan ci seen ànd bi comme ni ko suñu waxee rek ñun moom ñoo ngi seen ginnaaw rek di rey ci ñoom kontaan nañ bu baax seen ànd di ñaan yàlla defal ñu ànd bu mel noonu ñun dongo yi ak daal ñëpp daal ñu ngi sant bu baax daal. ak sa sëñ Baye waaw loo ñu mën a wax ci soxna Fatou Diouf. soxna Fatou Diouf moom xanaa nekk soxna su baax te tey te yaru te am yite te yëg ñëpp dongo yi ñëpp la yëg ñëpp am ci moom kóolute ak cawarte moo tax su wootee ñun dañuy teel kontaan nañ ci moom bu baax di ko ñaanal daal li mu ci yéene moo ko xam yàlla na ko yàlla fulal bu baax a baax ci barki Cheikh Ousmane. amiin taxawaayu laxasaay yi fi nga xamante ne mooy njabootu si bi nan la laxasaay taxawee ci njabootu si bi. ah laxasaay moom xanaa man mii di xam ne may donga bu xew bi rek di rey ci ñoom comme ni ñu toppee njabootu sëñ bi kontaan nañ ci bu baax gis naa ni ñu ko toppee moom wax dëgg fa yàlla moom macha allah comme nit li taalibe di toppee rek ab sëriñam noonu lañ leen toppee moom bu baax a baax moom lii wu leen bàyyi benn yoon ci ñoom daal moo tax nañ lépp daal. ak sa jëwriñ kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax kontaan nañ bu baax macha allah alhamdulilah.